ifritum min al jinni te mooy ak njuuma gu bokk ci jinne yi ne ko ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. benn njuuma bokk ci jinne yi ku jommale woon ne ko man mën naa la koo andil jëkk ngay jóge fii nga toog di àtte dañoo wax ni toogaay boobu mu daan toog fa muy toog dana fa xëy toog ba digg bëccëg. Suleymaan ne ko loolu dafa yeex ka fa nekkoon te bokk ci ñi am xam-xamu yàlla lu ëpp ci mu fassiroon yi wax nañ ni mooy Asif bun Barxiya moom la jubloo junj foofu yi ñu wa qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Asif bun Barxiya moom mi nga xamante ni dafa amoon xam-xam bu bàyyi ko ci yàlla am na ñu wax ni Jibril la waaye Asif moom it moo gën a siiw ci tafsirkat yi wax ko ne ko jëkk sab gis di del ci yow mën naa laa andil sees bi ci sa kanam. bi mu ko waxee Suleymaan xool kanamam gis sees bi ci kanamam seesu bu ngóor goor yi nga xamante ni ci la Balqiis daan toog ngóor. Suleymaan daal ne haada min fadli rabbi lii de sama ngeen lu borom la lu ma defal ngir di ma ci nattu ndax damay sant xéwalam am dama koy wedd waaye nag ku sant yàlla day na nga xam ne sa bopp ngay santal ndax loolu yi sa bopp rek nga ciy jëriñ yàlla cant gi di ko jëriñ dara te ku yelloo ak cant lay waaye ku wedd it day sama borom ku doylu la wala sa cant googu du ko wàññi dara. bi mu waxee loolu nag daal ni leen lëntalal leen ko sees bi ba xam dana ko xamam de muy da ngeen ci dolli dara am lu ngeen ci wàññi li féete woon kaw ngeen def ko ci suuf li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw ba xam bu ñëwee dana xam ba xam moo ko moomam de. loolu li ci Suleymaan jubloon mooy jubloo nattu xelum jigéen bi ku ñu wax Wahb ibn Munabbih ak Muhammad ibn Kaab ak ñu dul ñoom ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne li sabab Suleymaan di nattu xelum jigéen jooju yi seytaane yi mu yëlifoon ak jinne yi dañ doon ragal di jigéen ji ñëwee mu denc ko te bu ko dencee mën naa am mu am ci doom joo xamante ni dana tax mu jox jigéen ji sërrub jinne yi yim leen noté ba tax duñ fi mën a jógee kon dañuy tàggatu di continuer abadan ak Suleymaan bu fi Suleymaan jógee ñu continuer ci ay satam di tàggatu ne ni loolu yi lañ doon bañ moo tax ñu bëgg a dox diggante Suleymaan ak jigéen ja daat ko koy ñaawalal ko jigéen ji ni ko amut xel mu rafet moom jigéen jooju te ñaari tànkamit tànk yi dafa ñaaw ba mel ni weyi mbaam maanaam noonu lañ ko waxee Suleymaan ni ko tànki Balqiis moomu dafa ñaaw ba mel ni weyi mbaam te it xel mu ñaaw la yor loolu lépp bëggul lañ ca doon bañ mooy rek Suleymaan takk ko doom ji ko juddoo joo xam dana continuer di leen natt ñoom jëmm yi boroom xam-xam yooyu wax nañ li sabab Suleymaan nattu Balqiis di ko nattu ci noonu yi di da doon seet am xelam ba xam di jinne yi wax dëgg la wala déet ñaari tànk yi it mu yeel yi lañ ca wax it dana ko nattu daal di digle ñu tabaxal ko benn sarx lu buur yi daan tabax la loo xamante ni moom da koo tabax ni yéemu ngir da ko def weer ak ci karo ba nga xamante ni ku ñëw ba tiim ko da ngay jàpp da ngay bëgg a dugg ci lëggum géej te fekk ne weer la loolu tax Suleymaan ni sees bi fab leen li féete woon kaw def ko ci suuf li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw ma natt ci am xelam ba xam bi jigéen ji ñëwee bay jébbalu si mu ni benn njuuma ci jinne yi ci bi Suleymaan waxee ni ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin qala ifritum min al jinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. am benn njuuma bu bokk ci jinne yi doon ko am kàttan ne ko man de mën naa la ko andil dëkk ngay jóge ci sa jotaay bii nga toog di fi àtte ba digg bëccëg te boobu bu ma san xëy toog dafay toog ba digg bëccëg mu wàcc mu ne ko fii nga toog balaa digg bëccëg bala nga fay jóge mën naa laa andil
sees bi njuuma googi la boroom xam-xam yu wute ci nem tudd wax bu nee na mi ngi tudd kóodi yi am ku ne Shuayb la tudd am ku ne Koozaan la tudd moom moo wax ni man àttan naa ko mën naa ko bu wér-wér waaye Suleymaan ne ko lu gën a gaaw loolu laa bëgg ka fa amoon xam-xam bu bokk ci xam-xamub yàlla te ñii nee nañ Jibril la ñeneen ñi ne benn malaayka la ci malaayka yi koo xam yàlla daf ko boole woon ak Suleymaan mu di ko jàppale am ñu ne déedéet ci bani aadama la bokkoon ñu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ ni mi ngi tudd Asif ibnu Barxiya ibnu Samaiya ibnu Malkiya ab siddiq la woon dafa xamoon ismullahi al azam ba lum ca ñaan yàlla wuyu ko lum ca laaj yàlla it mu jox ko Asif bun Barxiya moomu ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk gis bii nga yëkkati dina xool bala moo delsi ci yow mën naa la ko andil daal di andi sees ba mu teg foofee Suleymaan daal di wax ni haza min fadli rabbi lii de sama ngëneelul borom la liyabluwani a ashkuru am akfur daf ma ca jubloo nattu nag ndax kuy sant xéewal laa wala dama koy weddi waaye nag ku sant xéewal day sa bopp ngay santal ndax loolu yow rek lay jariñ du jariñ yàlla dara ku weddi it sa bopp ngay lor waaye du lor yàlla dara te yàlla ku doylu la walis cantuk nit ñi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim daa di wax nag ni nakkiru laha arshaha mooy sees bi fexe leen ba fakkal ko maanaam da ngeen ciy dolli dara am lu ngeen ci wàññi la féete woon kaw ngeen def ko ci suuf lu féete woon suuf ngeen def ko mu féete kaw ñu xool ba xam ndax dana ko xàmmee wala déet ñu xam ci ba xam ku amum xel la wala ab jaahil la ñu wax ne Suleymaan li taxoon mu jubloo nattu xelum jigéen jooju yi saytaane yi dañ doon ragal bu Balxiis ñëwee mu denc ko te bu ko dencee doom juddoo ci seen diggante mën naa fab mbóot mi mu leen noté jox ko te bu boobaa tàggat bi mu leen tàggat ñoom jinne yi ak saytaane yi day continuer abadan continuer ci ay satam loolu yi lañ doon bañ moo tax ñu bëggoon mu bañ jigéen ji ñu ne ko jigéen ji ku ñaaw am xel la ay tànkamit dafa mel ni weyi mbaam weeye moog weyi mbaam ñooyam Suleymaan nag lim jublu mooy nattu xel mi ba xam dëgg la ku amum xel la wala ku ñaawam xel la loolu moo tax mun leen nakkiru laha arshaha li nanzur atahtadi am takunu min al jaahilin am takunu min alladina la yahtadun mun leen fakkal leen ko ma xool ba xam dana gindiku wala ci ñi dul gindiku ñu réer ñu ci lay bokk ba mu ñëwee ba ko Suleymaan nattoo ne ko ahakasa arshuki ndax sab sees ba nga daan toog di atte ni lay mel mu xool ko waaye ci xelam mu rafet saxalut ni di ab seesama ndax fam ko bàyyi woon ruqe woon na lool ba waaye weddi wutit ni sees ba ndax am xelam bi mu ko andil mooy lu ne war naa maa nekk maanaam mu taxaw ci diggante bi tontu ko ne ko ka annahu huwa daanaka mooma def waaw Suleymaan nag yàlla nett ni moo wax ni wa utina al ilma min qabliha wa kunna muslimin may nañ ñu xam-xam jëkk ko te nun ay jullit lan wa saddaha ma kaanat taabudu min dunillah mu dox digganteem ak lam daan jaamu nag bàyyi yàlla mooy daf ko daal di woo ci ak ngëm bam nangoo jébbulu moom Balxiis daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi tooñ naa sama bopp wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin tooñ naa sama bopp léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm yàlla mii borom bi defi Balxiis moom bi mu jébbaloo Suleymaan jubloo seet lañ ko waxoon ci tànki Balxiis ni ko maanaam dafa yor we yu mel ni weyi mbaam bi mu daataan ñëw mu woo ko am lum doxale diggante mag moom loo xam ne ab sarx la boo xamante ne dañ ko tabax te ni nga ko tabaxee weer ba bu ñëwee ba tiim ko da ngay jàpp ni am ndox la fekk ni verre la Suleymaan tooge fële ne ko duggal ci biir te ñëw mu daal di wokk ay tànkam jàpp ni ci biirum ndox lay bëgg a xuus pour mën a jàll ci Suleymaan daal di xool tànk yi ngir doon seet ba xam lañ ko wax dëgg la am déet waaye gis nañ tànk yi rafet la yor
waaye nag yeel ya dafa sëq ak kawar. Suleymaan daal di muñ ne ko du ndox, innaha sarxun mumarradun min xawaarir, ne ko sarxu la boo xam dañ ko orné ci weer waaye doo am ndox, dañ ko tegum ndox waaye du ko, waaye fekk ne lam jubloon a seet gis na ko. bu ñëwee ba toog ci wetu Suleymaan dafa wax Suleymaan ne ko dama laa bëgg a laaj dara. Suleymaan ne ko laajal. mu ne ko ndox mu mën a màndale moo xam ne mas na ci jële ndox mu bari te du bàyyi ko ci suuf si, du ab bët bu bënn ci suuf, du am ndoxit mu jóge ci kaw asamaan taw, ndox moom yi man la. bi mu ko laajee loolu te Suleymaan luñ ko masaan laaj lu ko jaaxal, lu mu xamut day dajal nit ñi laaj leen ko. buñ ca amee xam-xam baax na, buñ ko ca amut mu dajale jinne yi laaj leen ko. buñ ca amee xam-xam baax na, buñ ko ca xamut mu dajale seytaane yépp laaj leen ko. ba mu demee ba àgg ci seytaane yi laaj leen loolu yi ñu ne ko loolu jàppandi la ndox moom. mun leen ana nan lañ mën a amee ndox mu demee noonu. ñu ne ko da ngay dajale fas yépp digal leen ñu daw ba ñaq, buñ ñaqee seen ñaq woowu nga duy ci ay ndab, ci ñaq woowee buy tokk rek nga fexe ba ñaq woowee nga siital ci ay ndab bu mu fees. kon ndox moom yi dana doon ndox moo xamante ne bàyyi ko wut ci suuf te bàyyi ko wut ci kaw asamaan. bi mu laajee seytaane yi ñu tontu ko loolu yi mu daal koy tontu Balxiis ni ko ndox moomu nga xam ne jógewul ci suuf jógewul ci asamaan mooy ñàkk fas. Balxiis ni ko wax nga dëgg dëgg. daal ni ko waaye li ma bëgg nga xibaar ma ko après loolu mooy ndax yàlla ku am la, ak ginnaaw bu mu amee it ban tegtal laa ci am, nga jox ma tegtalu mu yàlla ku am la rek laa bëgg. bi mu waxee loolu yi Suleymaan daal di tiit wadde ci kaw lal bi daal di sujjóot mel ni ku xëm ba am xelam dem. Balxiis daal di jóg, soldaar yam àndoon yëpp daal di tasaaro. Jibril alayhi salaam daal di ñëwal Suleymaan ne ko yaa Suleymaan, sa boroom nee na lan mooy sa mbir, ci lan nga nekk. Suleymaan ne ko Jibril, sama boroom bi moo ma gën a xam li ma nekk, li jigéen ji laaj ba xam loo ma ni it moo ma ko gën a xam. Jibril ne ko yàlla nee na nga dellu ca sees ba nga toogoon toog ca te yónnee ca jigéen ja mu ñëw moo ñi fi teewoon ci say soldaar ak i soldaaram, ci say encadrement ak i encadrement na ñëpp teew nga laaj leen. jigéen ji li mu la laajoon nga laaj leen ko ñoom ña ko wër ak ñi la wër ba xam lu ñu la ciy tontu. Suleymaan daal di def noonu toogaat ci ab seesam yónnee ñu dajale mbooleem soldaar yi bokk ci ak nguuram ak soldaar ya bokk ca nguuru jigéen ja ba ñëpp teewee ci kanamu Suleymaan, kenn ku ne jël sa place. Suleymaan laajaat jigéen ji ne ko ana li nga ma laajoon lu mu doon. jigéen ji ne ko li ma la laaj mooy ndox moo xam ni ba woowut ci kaw asamaan ba woowut ci suuf, nga tontu ma ci ni ma mooy ñàkku fas te loolu lu wér la. mu ni ko wax ana leneen loo ma laajaatoon. Balxiis ni ko laajaatuma la woon leen loolu rek laa la laaj. mu laaj soldaar yi waroon yëpp ni leen lu ma laajaatoon ginnaaw loolu ñoom ñëpp ñu wax lu mel ni la Balxiis wax ni laajaatu la dara, loolu dong la laaj te tontu la ko. mu mel ni yàlla def leen a fàtteeloo laajub ñaareel boobee ñu doon laaj nekkul yàlla man, fàtteeloo ko seeni xel ñoom ñëpp daal di musal Suleymaan ci laaj boobu. bi loolu amee Suleymaan daal di woo Balxiis ci islaam te fekk Suleymaan Balxiis gisoon na Hudhud mooy picc moom yabaloon, gis na mbir moom na ko Suleymaan tàggate. mu fab leetar bi ci aw sàllam ba dem jaar fa mu jaar ba jox ko ko. gis na ni addiye jam ko yónnee woon it delloo sil na ko ba mu xam ne kii du buur kese kese ab yonante la. loolee ak sees bi nga xamante ni gis na ni yónnee nañ ko mu jóge fa ca saa si ñëw. gis na it sarafu bi nga xamante ni Suleymaan tabaxal na ko ci weer ba mu jàpp ne lëgum géej la, yooyu yëpp yéem na ko ba tax mu dal di jébbalu nangu jébbal googu ko Suleymaan di woo. daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi, yow sama borom man day tooñ naa sama bopp ci kéefar gi ma nekkoon. wa aslamtu maha Suleymaana lillahi rabbil alamin, léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm yàlla muy borom bi. wax boobu nu mu nabbi wax na ne Suleymaan
dafa wax Balxiis ba Balxiis jëbbaloo ba nga xamante ni lijjanti na ay mbiram ba lépp sotti ba noppi nag mu ni Balxiis da ngay tànn nag benn waay bu bokk ci sa njaboot ndax ma may la ko ku bokk ci sa nguur ci say nit nga xamante ne sa mbokk la koo nawlonte la koo bëgg la woyofee ma fasal la ko nga sëy ak moom. Balxiis loolu jaaxal na ko ndax jàppoon na ne buur moom wërta sëy ak kenn ndax ëpp na lool ba tax na mësta jaar ci sëy ak kenn. Balxiis ni ko waaw ku mel ni man ndax dana sëy ak góor ñi yow yonent bi yàlla bi ak lii ma am ci ak nguur ak maqaama bii ma am ci sama biiru nit. Suleymaan ni ko waaw ndax ñàkk sëy moom amul ci diine islam. diine islam li ci am mooy noo mën a toll rek pour ngaa am jëkkër nekk ci biir kilifteefu nit. te sëy boobu yàllaa ko daganal ci yow dafa araam ci yow nga fekk lu yàlla daganal nga di ko araamal ci sa bopp kon fokk da ngaa war a sëy. jigéen ji daal di wax Suleymaan ne ko kon seetal kon mën nga maa may bu fekkee sëy bi mënta ñàkk ñim maanaam buurub Hamazan ci sama biir kilifteef la nekk kon boo yeboo may ma ko. Suleymaan daal koy fasal buurub dëkk ba ñuy wax Hamazan daal koy delloo Yaman. jëkkëram jooju it Suleymaan woo ka nga xamante ne moom moo doonoon buurub jinne yëpp kilifa jinne yi ko encadré yëpp ñu di ko wax Zawbaa tam nekke woon ca booru Yaman. Suleymaan ni ko buurub Yaman bii nga xamante buurub Hamazan bi nga xamante ne moom laa may jigéen ji na nga topp ci moom lu mu la defal digal rek na nga ko def lu mu la liggéeyloo na nga ko liggéeyal. léegi buurub jinne yooyu nekkoon Yaman continuer di topp buurub buurub Hamazan boobu nga xam ne moom lañ may Balxiis di ko liggéeyal di ko defal la ko Suleymaan waxe woon ba Suleymaan faatu alayhi salaam. bi ñu amee ay at ci ginnaaw bu Suleymaan faatu ñu am atum lëmu jinne yi nekkoon foofu dégg ñu ne Suleymaan faatu na am benn waay bu bokk ci jinne yi di wër ci biir dëkk yooyu yoo ko ca kaw di wax ni yéen mbooleem jinne yi maa ngi leen di xibaar ni yonent yàlla Suleymaan faatu na coono yi ngeen doon tegoo mën ngeen koo teggi. nee na seytaane yi daal di dem fekk ñaari doj yu mag ñu bind ca ci làkku Ximyar bind ca lii lañ ca bind mooy nun noo tabax njënd la ñuy wax sil xayim ñoo tabax njënd la ñuy wax ab nayim njënd la ñuy wax banina nun noo ko tabax ak sarwaax ak mirwaax ak fanxoon ak hënda ak honayba te sange yooyu yëpp ci Yaman lañ nekkoon. seytaane yi ñoo ko liggéey bind ci ay doj mbind moom di wax ne ñoo ko liggéeyal ko buur bi ñuy wax Zi Taba. waaye dagoon ko nag jënn jooju nga xam ne moo wër ci biir Yaman di yooxu wax jënn yëpp ni leen Suleymaan faatu na ngeen bàyyi la ngeen nekkoon kon dañuy continuer di liggéeyal Zi Taba moomu lañ ko daan liggéeyal waaye ñun ñëpp dañoo daal di tasaaroo nguurug Zi Taba daal di jeex nguurug Balxiis it foofu la jeexandoo ak nguurug Suleymaan ci ginnaaw bu mu faatu. loolu yi moom la ñu nettali ci diggante Balxiis ak Suleymaan ak nguuram fi nguuru Suleymaan jeexee fa la ñu wax ni fa la jeexee. léegi ñu teg ci biir xisa Suleymaan guerre bu mu daan guerre moom Suleymaan ak jaaro bi nga xamante ne moom la daan takk te yàlla defoon ci sirru bu nguur ga diir ba mu ko ñàkk ak coono bi ko dab ci ginnaaw bu mu ñàkkee jaaro ba sa boobu dañu bëgg a nettali ci alxuraan yàlla dafa wax tabaraka wa taala ni wa alxaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaab wa alxaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaaba. léegi boroom xam-xam yi leeral ci leeral yu bare bari bokk na ci lañ ca leeral jële ko ci Muhammad ibnu Ishaq mu jële ko ci lenn ci boroom xam-xam yi dafa wax ni
Suleymaan dafa am benn buur bu nekkoon ci benn jasira maanaam benn dun ci duni géej gi waajoo ji mi ngi tuddoon Saydoon doonoon buur bu mag nga xam ne ci digg géej gi la am benn dun bu mu nekk benn île ba nit ñi fa mu nekk daanaka nit mënu faa àgg waaye la muy ñoŋ-ñoŋ Suleymaan yàlla daf ko mayoon moom ci biiru nguuram amut lenn ci biir jéeri mbaa ci biir géej loo xam ne dana ko ca namm te mënu ko am yàlla may na ko kàttan gu toll ne lu mu bëgg ci biir géej gi ak jéeri gi rek dana mën a am lool moom Suleymaan ngelaw li yanu ko ba wàccee ko ci biir île boobu yi nga xamante ni fa la buur boobu nekk mu ànd ak ay soldaaram ci jinne yi ak nit ñi ñëpp ànd ak moom mu dem fa xeex ak ñoom rey buur boobu yi muy Saydoon jàpp ak njabootam yàlla dogal mu jàppale ci biir jàpp googu nag doomam ju jigéen doomi buur ba maanaam mi ngi tuddoon Jaraada waaye kenn mës ta gis ku rafete ni moom doon ku taaru rek Suleymaan tànnal ko boppam daal ni kii moom sama soxna si bopp laa koy def daal koy woo ci islaam ne ko da ngay jëbbalu xale bi nangoo jëbbalu ñaari loxo Suleymaan doon ab jullit waaye jëbbalu na ci kaw waaye fekk ca biir nëbbu na ca ak kéefar gam nekkoon ca la continue di ca dund Suleymaan sopp ko cofeel gu tar goo xam ne mësu koo sopp kenn ci ay soxnaam place bi mu am ci Suleymaan it doon place bu mag boo xam ne kenn ci ñoom amu ko waaye ci biir place boobu mu am ci Suleymaan lépp it fu mu toll rek njàqare li mi ngi jàq ak a tiit jamono bi fu mu toll di jooy rek ranxooñ bi du fer mukk loolu diis loolu ci Suleymaan mu ne ko waaw yow di waaye jaaxal nga ma njàqare lii ngay jàq ak a tiit rek fotol lu mu doon ranxooñ bi fu mu toll du fer rek ana lan la xale bu jigéen bi ne ko man day damay fàttaliku sama baay rek di fàttaliku nguur gam nekkoon ak daraja ja ko yàlla mayoon ak jamono ak fa mujj rek loolu rek moo may tiitloo moo ma tax di jooy Suleymaan ne ko waaye yow yàlla wóotalal na la nguur gu gën a goo xamante ni moo ëpp sa nguurug baay googe boole la it nga dugg ci diine islam bàyyi keefa ga nga nekkoon te loolu moo gën ci yow jigéen ji ne ko waaw loolu lépp di dëgg la waaye nag saa bu ma fàttali ko sama baay rek dal njàqare lii may am moo ma koy indil wax dëgg yàlla ne ko bu fekkoon mën ngaa digal seytaane yi ñu deseel ma sama baay yettal ma ko ab estati ba mu mel nam meloon di indil ma ko fii ci sama biir nekk sama biir kër ma di ko gis saa bu ma xëyee ngoon gu jotit ma gontu gis ko kon loolu mën naa am mu dañal sama njàqare li ma nekk dana tax ma mën koo miisit Suleymaan daal di digal seytaane yépp ñu yettal ko benn estati boo xamante ni dafa mel ni baayam yett ko niroole koog moom ba nga xamante ni moom ci boppam bu ko xoolee moom day mel ni bàyyiwuñ ca dara luy néew ko bari ñu andi ko ba mu xoolal ko boppam ni leen daanaka sama jëmmi baayam li ñu woote daal mooy li ci ak lu nekkul waaye daanaka moomal ginnaaw bu ñu ko liggéeyee noonu ba noppi ñu daal dem wutal ko làmbaay wutal ko tubay wut mbubb solal ko wutal ko kaala wodd ko façon koddaay gu mel ni ga baayam daan sol daat ko koy indil teg ko ci kanamu mu xool ba gis ni lii moom baayam mooy taxaw la muy def na saa bu Suleymaan génnee kër gi rek mu xëy dem ca xërëmu baayam boobee mook mbooleem ñim am ci ay surga buñ demee di ko sujjootal bu demee bu sujjootee ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom comme nañ ko daan defal ci jamono ba muy dund moom baayam ngoon gu jotee mu dem sujjootal ko ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom mu continue ci loolu yi waaye Suleymaan yeggu ci dara yeggut ni ñu ngi jaamu ab xiram ci biir kër ñu def ko lu mat ñeent fukki fan Aasif bun Barxiya yëg loolu yi te mooy Siddiq ba nga xamante ni moo yoroon ismulaay lansam moo andi woon sees ba ci jamono bi Suleymaan laajee seesu Balxiis ba ne ku ma ko mën a andil Aasif bun Barxiya ma ko andi woon te bokk ci encadrement Suleymaan yi gën a dëggu doon ak Siddiq boole
dégg ni jigéen jooji yettal nañ ko estati bu mel ni baayam ba mu ngi koy jaamu suba ak ngoon ba def na ko lu mat ñeent fukki fan te Asif bun Barxiya mi ngi fooroon foor gu toll ni saa boo agsee ji buntu Suleymaan waxtu wu mu fi mën a agsi muy suba muy ngoon muy guddi heure bu mën a doon rek bu ñëwee danañ ko bàyyi mu jàll moo xam Suleymaan a ngi ci biir wala nekku fi waaye kenn du ko téye ci buntu mu ñëw ci Suleymaan ne ko yow yonente bi yàlla man de mag laa fi mu toll sama yax dem na ba sew sama dund yi jeex na wóor na ma ne léegi ma dem sama faatu daal jege na loolu dama bëgg nag am benn taxawaay bu ma fi taxaw jëkk may dee muy nga dajaleel ma mbooloo mépp ma def benn conférence boo xam damay waxtaan ak ñoom ci mbirum yàlla nett li leen xibaar yi yonent yi fi jaaroon tagg leen ci xam-xam bi ma xam ci ñoom xamal ci nit ñi it lañ ci xamutoon ci yonent yooyu ci mbiri yonent yi lañ ci xamutoon li ci ëpp ma wax ma mën leen ko leer Suleymaan ni ko waaw daal di dajale mbooloo mépp daal di jóg ubbi waxtaan wi daal di leen di wax ni leen dañoo bëgg am waxtaan wu ñu def ci yonent ci jaaroon yéen ñëpp ngeen déglu ko ndax ngeen mën cee jariñu te Asif bun Barxiya moo koy waxtaanee ak yéen Asif bun Barxiya daal di tàmbali di tudd ña fi jaaroon ci yonent yi yonent bu mu ci tudd tagg la wax li nekkoon ci yow ci ay jikko yu rafet wax la la yàlla gënale ci kaw mbindeef yi wax lépp ba ak si Suleymaan daal ko yow nag Suleymaan ñii toog tey nag yow amut ku la dàqoon a àtte bi ngay doon ko ne mu ne ko waaw mu ne ko gisuma it ku la kenn gënu la woon bi ngay doon ko ne mu ne ko waaw mu ne ko ku la gënoon a xereñ ci bi ngay doon ko ne it amut mu ne ko waaw mu ne ko lépp lu ñuy bañ rek danga ko ku ko sori woon nga ci jamono ba ngay doon ko ne wax ko yooyu yëpp daal di wëlbati ku dem Suleymaan loolu moo am ci tiitaangay xol ndax gis na ne tudd na yonent yëpp tagg leen ci seen diirub jamono te moom bi mu agsee ci moom taggam yëpp lu mu yem ci ak ngone mu daal di woolu Asif ne ko yow de tudd nga mboolem ñu fi jaaroon ci ay yonent tagg leen wax ci ñoom aw yiw ci seen jamono yëpp ak ci seen mbir yëpp man nag bi nga agsee ci man li nga wax ci aw yiw ci man yëpp ci sama ngone nga ko wax la ci des nga noppi ca waaw ana lan laa def ci sama mag ci sama mujj dund gi ndax dama ca sottiku Asif ni ko jaamu nañ ab xëram ci sa biir kër gi ñeent ci fan te loolu lépp yaa ngi ko def ci topp bànneexu jigéen rek Suleymaan ne ko ci sama kër ñu jaamu ci ab xëram ñeent fukki fan mu ne ko waaw ci sa biir kër Suleymaan daal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun man de xam naa ne yow nii loo wax rek am na ci loo ca xam la nga loo xam ngay wax waaye léegi fokk xam nga ci dara daal di delluwaat këram gis ni xiram boobee mooy jigéen dem dessin loon bàyyam defee moom lañ def xiram bi ci jaamu mu daal dem damm ca xiram ba daal di jàpp jigéen te mbugal ko daal di mbugal mboolem ñi daan ànd ak moom di jaamu xiram ba daal di digle ñu andil ko yére laab ya nga xamante ni jigéen ju ko masaan di fóot rek ju set ngay doon di nekk ci ak laab jigéen ju gis deret doo ko laal mukk mu digle yére jaamu yàlla am yooyu ñu andil ko ko mu sol ko daal di dem ca àll ba yot ko moom donc daal di digle ñu andil ko ab doom sottil ko ko ci suuf mu dem di tuub ci yàlla toog ci kaw doom boobu daal ci baddaañoo takkal ci ay yéreem yépp ngir torox loolu yàlla rek di jooy di ñaan yàlla di sàkku ak njëgal ci moom ci këram bi ñu jaamu di yëggu bokk na ci nam doon wax yàlla nee na ko yow sama borom day yëllu ci aalu Daawuda ñuy jaamu ku dul yow lii nga leen defal mosu ko defal yëllu ci aalu Daawuda yi day ñuy saxal ci seen kër mbaa ñuy saxal ci seen waa kër ñuy jaamu ku dul yow ndax li nga leen defal ci njëkk continué di wax loolu yi di baddaanoo ci suuf si di jéggulu yàlla ba ngoon jot mu del si këram bi mu del see këram amoon na benn xale bu jigéen buñ daan wax Amina
boo xam ni saa bu masaan di bëgg a dugg ci wana wa wala mu bëgg a jaxasoo ak kenn ci ay soxnaam day summi jaaro ba mu daan sol jox ko xale bu jigéen boobu yi ba noppi ba laab ba noppi door a jëlaat jaaro ba salaat ko dawul laal jaaro ba mukk ci lu dul ak laab ndax jaaro bi ñu ngi ko liggéey woon ci wurus wu xonq Jibril ko indiloon ñu bind ca laa ilaha illa allahu muhammadur rasulullah mu mel ni jaaro boobu yi sërrub nguur yépp dafa nekkoon ci biir jaaro boobu benn bis nag mu summi ko benn bis jox ko kan ku daan jox seytaane soppi ko ba mel ni melawu Suleymaan te seytaane si defoon loolu yi ñu ngi ko daan wooye sax melal boppam ni Suleymaan ñëw ci jigéen ji nga xam ne jigéen ji daal amu ci lan lu muy sikki sàkk bi mu ko gisee rek jàpp na ni kii Suleymaan ni ko yaa Amina yow Amina samab jaar jigéen ji daal koy xale bu jigéen daal koy jox jaaro bi dam gën a gaay seytaane si daal di fab jaaro ba takk ko daal di génn dem toog ca sees ba Suleymaan daan toog njanaaw yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaane yépp daal koy wër jàpp ni mooy Suleymaan ba Suleymaan génnee dikk ci xale bu jigéen boobu waaye aw meloom dafa daal di soppiku ca saase ba ko gis di ko nattali léegi bi mu tëkkul jaaro lañ xamoon ci moom mu mel ni kii du woon kooka dal ba mu ñëwee ni Amina dañuy xale bu jigéen boobu andi sama jaaro xale ba ne ko yaway kan mu ne ko mën a Suleymaan ibnu Daawud mu ne ko yaa mën a kan yow da ngay Suleymaan dikk fii ba jël jaaro bi ba dem ba ma nga toog fee at sees ba mu daan toog di at da nga dikk fi jaay Suleymaan daal di xam ne ñaawteef bi ñu doon def ci këram muy jaamu xëram ba kat loolee rek moo këpp si waat ci kawam mu xam ne nattu bi yàlla dikk na léegi mu daal di génn di taxaw ci buntu kër yi bani Israël yi di wax ni man maay Suleymaan ibnu Daawuda waaye dañuy fab suuf di ko sëllax di ko saaga di ko wax lu ñaaw naan kii moo dof xool leen dof bii naan mooy Suleymaan nga xam ne dañuy yéemu ci wax ji muy wax ne mën a Suleymaan ñu jàpp ne dof buy wër naan maay Suleymaan rek waaye du mel Suleymaan di Suleymaan gisee loolu yi jaaxle ci lool ci bani Israël mu mel ni xàmmeetuñ ko naan daa dof buy woote ak Suleymaan la mu daal di génn dem ca géej ga ba mu demee di jàppale mool ya fay liggéey di rëbb ay jën di ànd ak ñoom di leen toxalle jën yi ñu di ko jëlee ci géej gi di ko yóbbu ca jaba di ko jaay ca marché ba bés bu set su liggéeyee ak ñoom ba ngoon ñu jox ko ñaari jën ba ngoon jotee bañ jox ko ñaari jënam mu dem jaay wenn wa ci aw mburu maanaam day dem joxe wenn ñu jox ko aw mburu waa ca des mu butti ko daal koy wàjji daal koy dundee sax na ci biir loolu yi rëbb moom yi nekk ci géej gi sax na ci lu mat ñeent fukki fan diirub ñeent fukki fan yañ jaamu xëram ba ci këram rek yàlla natt na ko ngóor gi dañ mu dem ci géej gi di rëbb ay jën ak sonn ndeysaan di wareelu waaye ci biir ñeent fukki fan yooyu seytaane sa nga xamante ne moo takk jaaroo ba toog fa ba niru Suleymaan bañ jàpp ne ma Suleymaan diir boobu yi doxalin wi wuute na lool ak doxin wa Suleymaan daan dox ñu bari lool jikko yuñ gis ci moom yoo xam ne daal wuute na ak na Suleymaan daan doxe bañ am ci ak sikki sàkk Asif bun Barxiya mi nga xamante ni moo doonoon boroom xam-xam ba nekk ci seen biir ak boroom xam-xam yi bani Israël yépp Asif moom muy ñoom ñëpp jaaxle nañ ci seytaane soosi daal ndax daal doxalin wi daal dafa mel ni dafa soppi ku ba xaw a ëppi loxo ci ñoom Asif dajale bani Israël ak boroom xam-xam yépp ni leen waaw yéen bani Israël ndax gis ngeen atte bii Suleymaan di atte fii nu toll ni mu wuutee ak atte ba mu daan atte bu jëkk ndax li ma ci gis ngeen yéen gis ngeen ko ñu ne ko waaw ñu ne koy jaaxal na lool ndax soppi ko gi ëpp na mun leen kon xaar leen ma dem ci ay soxnaam laaj leen ba xam ba mu demee ci ay soxnaam
laaj leen ni leen ndax yéen soppi ko gii ma yëg ci Suleymaan ndax yëg ngeen ko ci ñu ni ko gu ko gën a tar yëg nañ ko ci ndax gis nañ ne genn sell rek xamuñ ko ci moom dafa mel ni rek du woon Suleymaan daal daa mel ni daa soppi Aasif daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna haasa la huwa al-balaa'ul mubiin lii day musiba mu mag la daal di génn dem ci bani Israël moom Aasif bun Barxiya daal ni leen ñi nga xamante ni kat ñooy soxnaam yee ndeke liñ xam ci soppiku gi yéen xamu leen ko ci sax soppiku gu gën a garaaw gi ngeen di gis am na ko ci biir biñ ñeen fukki fan yi jeexee seytaane soosee daal di jógee ci jotaay ba daal di dem ba romb géej ga daal di dindi jaaro ba sànni ko fa daal di daw ndax gis na kontar gi bari lool ñëpp di ko weddi mu xam ne lii yëf yaa ngi bëgg a toj looloo ko ragal loo mu daal di gaaw génn dem sumi jaaro ba sànni ko ci géej ga daal daw dem aw jën war na ko am rëbbukat bu ko rëbbu te rëbbukat boobu ba mu koy rëbbu boobu Suleymaan mi ngi ànd ak rëbbukat boobu di liggéey bañ jekkee ba ngoon ba rëbbukat ba fab ñaari jëni Suleymaan jox ko ñaari jën yam ko baaxoo jox ñaari jën yam ko jox yàlla dogal wenn woo moo wannoon jaaroom bii Suleymaan jël ñaari jënam jaay wenn wa ca des nga xam ne moom la war a dunde ba mu ko buttee fekk jaaro ba ci biir mu daal koy jël daal koy takk def ko ci loxoom daal di sujjóotal yàlla sant yàlla bi mu defee loolu sérob nguur gépp daal di jël si ci moom picc yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaan yépp daal di ñëw wër ko kapp daj ko kapp mu daal di dem ci nit ña daal di xam ne li nga xamante ne dellu ci nit ñi daal di nekk fa mu nekkoon ca nguur ga waaye mu xam ne li ko dalkat mi ngi ko dale ci xërëm boobu yi ñu jaamu ci këram ñeent fukki fan yooyu moom la ko yàlla natoo mu ñàkk nguur gi ñeent fukki fan yooyu daal di tuub gu sell daal di dajale seytaan yëpp ni leen andil leen ma saxr almaarit mooy seytaan soo si nga xamante ne moo sàccoon jaaro bi te fetteerlu andil leen ma ko seytaan yëpp dem wari ko ba andi ko Suleymaan daal di xar aw doj dugal ko ca biir wut weneen dëppale leen ci teg ko ci kawam daal di wut ay càll la ay ceen la wut takk ko ci ba mu dëgër moom waajooju moom seytaan soosu takk ko yeew ko ba mu ne ngodd mu sànni ko ci biir géej gi noonu ñi la def seytaane si nga xamante ni moo sàccoon jaaro ba lii mooy xadiisub Wahb ibn Munabbih ci li sabab nocciku nguur Suleymaan gi ci ñeent fukki fan yooyu am na ku ñuy wax nag Muhammad al-Ajali mu jëlet ci Saïd ibn Musayyab mu wax ne Suleymaan ibn Daawuda li taxoon yàlla nattu ko nattu boobu yi mooy dafa am ñetti fan yu mu tëju yoo xamante ni jaxasu wut ak nit ñi attewu leen lam leen war a defal defalu leen maanaam atte bi ko yàlla dénk mu tëju ñetti fan yoo xamante ni defu ca dara yàlla wax yu ko ne ko tëju nga ñetti fan bàyyi sama jaam yi ci bitti seetoo seeni mbir kañ ca tooñ attewoo ko ba delloo ko ak tooñam waaye dinaa la nattu daal koy nattu bi am na ñoo xam ne dañoo wax ni li sabab nattu bi mooy ñetti fan yooyu mu tëju woon te attewu nit ñi lam leen war a atte ñu ngi ciy nett buntu bi ñu ngi ciy nett li faatug Suleymaan qaala allahu taala falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min saata falamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanu yaclamuuna al xayba ma labisu fi l adabi muhin historiens yi wax nañ ni Suleymaan sax na ci nguur googi ginnaaw bu ko yàlla delloo si ci nguur gi ginnaaw bu ko yàlla delloo jaaro ba mu sax ci nguur gi jinne yi ak seytaane yi di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab comme ni mu ko waxee min mahariba wa tamasila wa jifaanin kal jawaabi wa xuduri rasiyat di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab ak i timsaal muy estati ak i bagaan ak i cin yu sax
lu mel ni ay mbana te yépp ñu di ko liggéeyal ci na mu ko bëgge Suleymaan moom yi ku masaan def lu ko naqari ci seytaane yi mbaa jinne daf lay mbugal ca nam ko bëgge ñam ca bëgg a mbugal dana leen mbugal ñam ca bëgg a libéré mu libéré leen daan leen digal ñoom jinne yooyu ak seytaane yi ñu yenu ay doj yu diis di ko tuxal ba fam ko bëggee noonu bi yàlla bi iblis ñëw seet si leen niru jëmmu ñu baax te jamono boobu ñu ngi liggéey rek sax ci liggéey boobu am ci fayda lool mu ñëw ni leen naka ngeen ñu ne ko ñun dey lii nu nuy teg wax dëgg attanuñ ko iblis ni leen doj yi ana nu ngeen koy yóbboo bu ngeen di dem ngeen koy yóbbu bu ngeen di jël si du ngeen andi dara ñu ne ko waaw noonu la ñuy def bu ñuy yanu dañu koy tuxalloo rek ñu yanu yóbbu barab sàngam dikkaat ak suñu loxoy neen mun leen yéen a ngi cib naflaay loolu koy wax dëgg méttiwul ngelaw li fab waxante woowu yi iblis waxante ak jinne yi daal koy yóbbu ca Suleymaan mu dégg ko ba ko Suleymaan déggee ni leen dee leen fab doj yi di ko yóbbu ca barab sàngam boobee bu ngeen demee ngeen jële fa ay doj yu mel nangam yanu ko andi digal leen bu ñuy dem nañ yanu bu ñuy del si it nañ yanu iblis dikkati feeñu leen laaj leen nu ngeen di def ñu ne ko bu ñuy dem dañuy yanu bu ñuy del si dañuy yanu mun leen waaye guddi gi da ngeen noppal di nelaw ñu ne ko waaw mun leen yéen kay sonn leen yéen a ngi jëm noflaay ngelaw li jëlati loolu yi yóbbu ko ci Suleymaan digal leen ñu bañatee nelaw guddi ñuy liggéey waxtu yépp iblis feeñooti leen ñu jàmbat ko coono biñ nekk ni ko guddi sax duñ ko nelaw dañuy liggéey guddi ak bëccëg léegi mun leen nu ngeen def ñu ne ko wax dëgg li ñu nu yan de attanuñ ko ñu ne kon daal iblis ni leen kon ak ngeen ci daal lépp lu ko neex rek da ngeen ko defal lu mu leen digal rek ngeen def nga xam ne amul lenn lu mu leen digal te defu leen ko nu mu ko soobee rek noonu ngeen koy defee ñu ne ko waaw mun leen kon bu ngeen yeboo néggandiku te xam ni léegi wuññiku njàqare am ci seen kanam parce que nit saa bu àggee ci lépp lu mu bëggoon amee ko nam ko bëggee rek na ngeen xam ne yëf yaa ngay bëgg a jeex waaye ba mu leen waxee loolu diir bu gàtt lañ sax rek Suleymaan daal di faatu Ibnu Abbas dafa wax ne Suleymaan da daan tëju ci biir baytul maqdis daana fa tëju lu mat at ak ñaari at di fa tëju weer wala ñaari weer ak lu gën a néew loolu daana ko def ñu di ko fa fekk aku ñamam di ko fa fekk ak la muy naan waaye du génn biir baytul maqdis googu yoon wi nga xamante ni mooy bi faatu gi ñëwee nag ba mu duggee ci biir baytul maqdis fi mu tàmbalee mooy nam demee mooy bi mu demee ba war a faatu tàmbali woon ak ni mi ngi bëgg a faatu Ibnu Abbas nee na daf daan def saa bu xëyee ci baytul maqdis ak garab dana fa sax ci foofu yi muy jaamoo yàlla garab googu fa sax Suleymaan daf koy laaj noo tudd mu ni ko man maa ngi tudd garab sàngam mu ni ko yow ana luy say njariñ garab ga ni ko maa ngi jariñ nangam ak nangam ak nangam Suleymaan digle ñu dagg garab googee def ca digle ca lañ ko war a jariñoo daal koy leeral mbooloon bu fekkee gu ñu war a jëmbat barab sàngam la mu digle nañ ko jële fii dem jëmbati ko barab sàngam bu fekkee dafa am lu muy faj ñu bind ciw kayit taf ko ca kaw garab ga ni garab yi nangam a ko tax a jóg ak nangam ak nangam wax la muy faj nee na loolu yi yàlla daf ko mayoon Suleymaan ci biirub nguuram benn bis muy julli gis ak garab gu sax ci kanamam mu laaj garab gi ni ko noo tudd garab gi ni ko man maa ngi tudd alxarnuuba mu ni garab gi yow loolu tax a jóg lu tax nga sax garab gi ni ko li ma tax a jóg mooy fas yéene ràppal béréb bii maanaam ràppu béréb bi daal moo ma tax a jóg ràppal ko Suleymaan daal di wax ni déedéet ni ko maa kaana allahu taala li yuxarribahu wa ana hayyun daal ni baytul maqdis du ràpp mukk te maa ngi dund dafa mel ni kon sama alkande nga ma jubloo junj ndax baytul maqdis moom du ràpp mukk tamay dund bi mu waxee loolu garab gi daal di buddi garab gi
dem jëmbat ko ci peggu ab miiram moom Suleymaan daal di ñaan ni yàlla na nga nëbbu jinne yi sama dee ndax nit ñi xam ni jinne yi xamuñ xaybu loolu yi moo ko ñaanoon te lu jiit loolu jinne yi dañ daan xibaar nit ñi ni leen nun ñu xam xaybu lañ bari na loolu luñ xam ci xaybu lu leen ci nëbbu rek na ngeen ñu ko laaj ëllëg sax bari na luñ ci xam bi ñu waxee loolu yi moo taxoon Suleymaan ñaan yàlla ni ko na nga leen nëbbu sama dee ba nit ñi xam ne xamuñ xaybu ci ëllëg sa Suleymaan daal di dugg ca biir mihrab ba di julli sukkandiku ci yat wi daal di faatu ci noon yi mu sukkandiku ci yat wi continuer ci noon yi mu mel waaye seytaane yi xamuñ ni faatu na ñu continuer di liggéey di tiit lool ni bu génnee mën naa am mu mbugal leen ñu continuer ci ragal googu yi lu mat at wax nañ ni nekk nañ ko fa ba la leen xamal ni faatu na mooy dafa am ak max gu maxeel yat ba mu sukkandiku woon ba max ga ba yat wa daa di rës Suleymaan daal di rot ñu xam ni faatu na loolu yi ab riwaaye la ci faatu Suleymaan ku ñu wax Abdurahman ibnu Zayd wax na ne Suleymaan dafa mas a wax malakul mawti ni ko saa buñ la digalee nga war maa jël si nag ma ko xamal benn bis malakul mawti ñëw ci Suleymaan ni ko digal nañ ma de ma jël si la léegi ay waxtu yu néew moo la desi ci àdduna di ko malakul mawti waxee loolu yi Suleymaan daal di woo seytaan yépp digal leen ñu tabaxal ko benn pokkus boo xam ne ci verre lañ ko tabaxe te amut bunt mu dugg ca biir ñu tabax pokkus bi mu wër ko bañ ko wutal bunt daal di tàmbali di julli sukkandiku ci yar woowu mu daan sukkandiku malakul mawti fekk ko foofee jël roo gi te jamono boobu mi ngi sukkandiku ci yat wi mu faatu ci noonu wax nañ ni seytaane yi dañ ko daan wër mihrab bi wër jullikaay bi fu mu mën a nekk rek dañ koy wër te mihrab bi booba dafa amoon ñaari bunt benn bunt bi nekk ci kanamam benn bi nekk ci ginnaaw am na ñu wax ni seytaane yi la leen xamal ni faatu na dafa am benn seytaane bu wax moroom ja ni ko bu fekkee ñeme nga da ngay dugg ci bunt bii nga xamante ne moo jàkkaarloo Suleymaan duggee ci kanamam génne ca bunt bee ca gannaaw leneen seytaane soosee dugg ñeme daal di dugg ci kanamam génne ca buntu ginnaaw ba te Suleymaan waxu ko dara te Suleymaan ku ko masaan romb noonu yi dugg ci biir seytaane su ko masaan def rek da ngay lakk ba mel ni sawaraal lakk ni sawar di lakki nit noonu la leen turu yàlla yi mu yor daan lakke waaye seytaane si jaare ci bunt bii romb ko génn ca bunt bee te dégguñ kàddu Suleymaan te dara jotu ko ginnaaw bi mu xool ko gis ni Suleymaan faatu na bu génn daal di xibaar nit ñi ni leen Suleymaan faatu na ñu ubbi bunt ba daal di koy génnee gis ni yet wam sukkandiku woon max gi lekk nañ ko lu yàgg ba mu maxe waaye xamuñ nag bi mu faatoo léegi diir ban la ma ndax sukkandiku gi lu yàgg na waaye xamuñ nag diir bi mu faatoo li mu fi sukkandiku ci yet bi lépp ba mu faatoo léegi nu mu toll ñu nattu ko ci wut aw yat tëral ko ci béréb bu ak max nekk bés bu set lam cay maxeel ñu xool na muy toll ñu nattale bis yooyu ba ni kon bi mu faatoo léegi ci ak nattale normalement at la war a toll parce que ak max li ñuy lekk par bis ci aw yat bi ñu ko nattalee gis nañu lim ci lekk lépp ci at lay toll ko Ibn Mas'ud wax na ni gannaaw bu mu faatoo sax nañ fa at di liggéey te xamuñ ni Suleymaan faatu na foofee fa la nit ñi amee kóolute ñi ni kon nit ñi ndekete jinne yi dañ doon fen waaye xaybu gi ñu doon woote ne xam nañ ko ndeke xamuñ ci dara ndax buñ xamoon xaybu danañ xam ne Suleymaan
faatu na te kon duñ continuer ci mbugal ci coono boobu metti boobu di liggéey rek di continuer wax nañ ni seytaane yi dañoo wax max ga ni ko buñ xamoon ñam wan nga bëgg de dañ la indil ñam wi gën a neex ci ñam wi buñ xamoon naan gooy naan yow max gi dañ la indil ndox mi dàq ci ndox yi ngir sante la ko ci lii nga def ci maxel gi nga maxel leen bi bañ xam faatu su leen ndax coono bi ñu daan jànkonte ba wax nañ ni biir bant bi max gi maxel toujours lañ fay gis mooy ñam bi nga xamante ne seytaane yi ñoo koy indil max gi loolu yi am na borom xam-xam yu wax loolu wax jooji la yàlla juñu ci alquran ne falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min saata bañ demee ba dogal dégg ci moom dara xamalu leen ni deen lu dul gis rek max gi ñuy lekk yat wi mu daan sukkandiku ak min saatu mooy al-asa ci làkku habasha historien yi wax ne Suleymaan ci jamono yooyu muy faatu mi ngi amoon juróom fukki at ak ñett toog na ci nguur gi diirub ñeent fukki at ndax ba muy toog di doon buur booba mi ngi toll ci fukki at ak ñett te am na fa ñeent fukki at ci nguur gi lépp buñ ko boolee muy juróom fukki at ak ñett wax na ni bi ginnaaw bu mu toogee ci nguur gi am ci ñeenti at la tàmbali sos tabax baytul maqdis foofu la Suleymaan ak Balxiis ak xisab jinne ja sàccoon jaaro ba toog ca sees ba ak natt bi ku yàlla natt woon lu mat ñeent fukki fan yoo xamante ne dafa ñàkk nguur gi xisa yooyu foofu la jeexe kon bi muy faatu mi ngi am juróom fukki at ak ñett gannaawam doomam wuutu ko du ñuy wax Ruhaya am moom Suleymaan ci boppam moo digle woon ni su ma fi jógee na ma wuutu ab nabi yu la woon muy dañ ko yónnee woon waaye du doon toon mursal nabi yu la waaye du woon mursal moom moom i ba mu fa jógee moom doom ja toog na fa lu mat fukki at ak juróom-ñaar gannaaw ba doomi doomam jooju wuutu fa ku ñu wax Afiya ibnu Ruhayam ak nguuram toog na fa juróom benn fukki at ak ñett gannaaw ba doomam ji ñuy wax Asa ibnu Afiya toog doon buur doonoon nit ku baax waaye nag dafa làggi woon daf daan soox nga xamante ne jamono bu ne day am feebaru tànk maanaam nititu tànk bu koy dikkal doyadi googu yi mu doyadi woon ak ñàkk gi kattan tax na buur yi ko waroon yépp xëymem koo daaneel ndax ñu mën a doon nguurug bani Israël googu ba am na xeex bu dox digganteem ak benn buur bu bokk ci buuri Inde mi ngi tuddoon ruuxul Hind ànd ak mbooloo mu bare bare waaye yàlla yabalal ko ay malaayika ñu jàppale ko ba dàq buur boobu gañe ko bañ leen gañee ba dàq leen ñu dem ca géej ga yàlla yabal fa ngelaw yu bare bare ak duusi géej yi seen gaal yooyu ngelaw li labal ko ba ruuxul Hindi moom yi ci biir ngelaw loolu la faatoo ci ginnaaw bu mu jógee ci xare boobu mu leen xare ak ñooñu wax nañ ni ci loolu lépp bani Israël continué waaye ginnaaw bi ay buur wóotu nañ fa Suleymaan yoo xamante ni dañoo bàyyee jaamu yàlla continué di jaamu ay xiram ba merum yàlla fekk leen ca moo tax mu yabal buur ba ñuy wax Baxtansar mu doon ku am doole mu ñëw xeex leen ba nguur googu jeexe ci seeni loxo kon foofu mooy jeexitalu nguurug Suleymaan ak Daawuda ak ña leen wuutuwaat ci bani Israël alayhimu salaatu wasalaamu wa ala nabiyina afdalu salaami wa anna taslim dafa wax ci biir xikma yi nga xamante ni kon ñu andi ci tuuti ci xikma yi nga xamante ni yàlla feeñaloon na ko ci Luqmaan ndax dolli koo njariñ Luqmaan ci xikma yim daan dénkaane
mas naa wax doomam ni ko yow sama doom bul xam lu xam-xam ngir di ci puukare wonteeg boroom xam-xam ya bul xam lu xam-xam ngir di ci werante ak ñu dese ñi bul xam lu xam-xam it ngir di ci njëstalante ca jataay ya waaye it bul bàyyi xam-xam ngir dëddu xam-xam ak xeemem goo xeemem ak réer yow sama doom dénk naa la ngay tànn jataay yi ngay toog bu fekkee ni fekk nga ab jataay ñooñe di fàttaliku yàlla toogal ak ñoom ndax bu fekkee ni boroom xam-xam nga yàlla dana la jariñ ci sa xam-xam bu fekkee xam-xam am nga xam-xam ci sa jëmmi bopp sa xam-xam boobu dana la jariñ te danañ la dolli xam-xam bu fekkee ni dangaa ré bu fekkee ni léegi amoo xam-xam it danañ la xamal loo xamutoon bu fekkee ni dangaa fekk aw nit ñoo xamante ne duñ tudd yàlla bul toog ak ñoom ndax bu fekkee ni toog nga ak ña fàtte yàlla kat te doon boroom xam-xam bu boobaa sa xam-xam dootu la amal njariñ bu fekkee ab jaahil nga woon toog ak ñoo ñi dul tudd yàlla yi dañ lay dolli ak réer te mën naa am bu yàlla demee ba di leen mbugal fekkaale la fa mbugal ma da nga ca bokk mu delluwaat ni doom ji li ma lay dénk mooy booy def lu baax mbaa nga di ko wax na nga ko def fa ka koy sàmm booy wax lu baax it na nga ko wax ak kay sàmm lu baax ndax na nga xam ni kat diggante am xarakuk til ak xaritoo mënta am ci seen diggante naka noonu diggante ku baax ku bon ak xaritoo du fa dox mukk te nit ku ne it kam sopp rek lay àndal nit ku ne it fa fa muy dugg fa lañ koy boole moo tax bul dugg mukk ci jataay boo xamante ne dees na la fa tuumaale ndax ku ànd ak kuy def lu bon doo mën a mucc ci lu bon mukk te ku moomut aw làmmiñam dana amuk rëccu yow sama doom doonal ab jaam ci tànneef yépp nangu la doon seenub jaam waaye nag li ma lay dénk yi mooy bul xaritoog kàccoor yi yow sama doom dénk naa la nga doon ku am kóolute boo doonee ku am kóolute day danga doon ku woomal bul wan nit ñi mukk it ni leen dangaa ragal yàlla te fekk sab xol ak kàccoor la feese del yow sama doom del toogaale ak boroom xam-xam yi te fab sa ñaari bëti woom di ko sësale ci seen ñaari bëti woom mooy sësal ci ñoom rek bul tàggu ñoom mukk te bul weranteeg ñoom ndax boo weranteeg ñoom kat bu ëllëgee doo am seenu waxtaan te loolu pertement bu mag la jamono bu ne na nga leen di ñeewant cib laaj boo leen di laaj na nga leen di laaj ci ak ñeewant mooy bu leen bundoo xatal bu leen lottuloo it ba tax ñu di la yokkat ndax boo leen lottuloo mooy teg leen luñu attanut dañuy tàyyeel ci say mbir loolu bul ko def dénk naa la it mbir mu la woon ginnaaw bul ko topp di ko sàkku waaye mbir mu la jublu si it tëyal bul ko delloo dénk naa la mbir yi lu ñëw rek tëyal waaye lu la woon ginnaaw it bàyyil loolu mooy li ma lay dénk ndax topp lu la woon gannaaw ak delloo lu la jublu si kat loolu yi des na ci xeebe xelum nit yow sama doom bu fekkee yaru nga ci sag ngone day danga jariñu ci sag mag ni ko yow sama doom bu fekkee tukki nga yaa ngi tukki bul sonal sa waruwaay booy bi ngay dem ndax loolu dana la dimbale ci booy dellu si
na nga ko yan lu mu àttan booy dem ndax booy dellu si ndimbal lay doon ci yow ndax di dem yan ko lu mu àttanut kat bokkul ci jëfi boroom xam-xam yi bu fekkee tukki nga ba wëlbatiku ba jege kër gi it wàccal dàbba ji te jox ko ab dundam jëkk ngay jël sa dundu bopp foo wàcc yaag sa dàbba na nga ko dundal jëkk ngay dundee sa bopp maa ngi lay moytandikuloo it tukki ci njëlbeenu guddi gi li ma lay dénk mooy booy tukki na nga xaar ba ca mujj guddi gi ak teel a xëy balaa digg ba ca gëjët booy tukki it na nga yor sa ngànnaay na nga yor sa kaala na nga yor sa koddaay yor naan gi ngay naan yor dund bi ngay dunde yor pusa bi ngay ñawe yor wëñ gi ngay ñawe te na nga yóbbaloo booy tukki na nga yor saafara yi ngay fajoo garab yi ngay fajoo ba wéradee luy tolloog la nga ci war a jariñoo ci biir tukki bi na nga ko yóbbaale yaag ñi nga àndal te na nga dëppoog ñi nga àndale ci ay wax ak ci jëf ba mu des ci lu jëm ci mooy yàlla